أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaara kon ñu dikk ci li nga xam ne moom mooy raqamu 1 muy numéro 1 ci chiffre bi njëkk ki ci taxaw ginnaaw bi ñu leen wane ni ñuy génnee chiffre ak chiffre bu ne ban biddiw la jàpp. kon ñu dikk ci chiffre bu njëkk bi muy chiffre 1. chiffre 1 nag nit ki ci taxaw nit ku am sawara lay doon, maanaam nit la koo xamante ni day am cawarte, day sawar lool. waaw nitu njiit lay doon tamit, maanaam leader lay doon, maanaam koo xamante ni nitu njiit lay doon. waaw li ci ëpp tamit borom kàttan la ñuy doon, ñi nga xam ne dañuy taxaw ci chiffre 1 maanaam ñu amee kàttan la ñuy doon. te it day nekk ku am xam-xam. waaw day nekk ku am xam-xam, ku nit ñi bëgg lay doon tamit. waaw nit ñi dañ koy bëgg, dañ koy jublu. waaw nit ñi dañ koy jublu. ci wàllum relation day xaw a jafe, maanaam ci wàllum mbirum relation, maanaam ku muy bëgganteel yu demee noonu day xaw a jafe, maanaam wàllum relation du yomb. moom mi taxaw ci chiffre 1 wàllum relation day xaw a jafe. ci wàllu liggéey mën naa yomb ci moom, bu dee sàkku ci wàllum liggéey mën naa yomb ci moom. ci wàllu am-am mën naa yomb ci moom tamit. waaw ci wàllu am-am mën naa yomb ci moom, maanaam wàllu am-am mën naa bañ a bari ci moom, mën naa bañ a bari ay jafe-jafe daal. waaw maanaam wàllum am-am mën naa bañ a bari ay jafe-jafe ci comme alali àddina jëmi wut, moom mi nga xam ne daa taxaw ci chiffre 1. ci wàllu tukki tamit, maanaam lu mel ne tukki yombul. waaw ci wàllum tukki nekkul lu yomb ci moom. waaw waaye nag mboolem jafe-jafe yi nekkul loo xamante ni luy continuer ci moom wala day doon loo xam ne nii mënta dañ, déedéet. waaw mën naa soppiku jafe-jafe yooyu ci moom. maanaam buñ jubloo wax loolu, maanaam nekkul ne day doon koo xam du mën a tukki wala déet. dafa am chiffre yoo xam ki ci taxaw bu dee tukki pour génn réew mi da koy yomb. am na chiffre yoo xam tamit ki ci taxaw génn réew mi daf koy jafe. waaw nga xam ne daal wàllum tukki moom ay jafe-jafe mën naa bari, mën na see bari. lépp lu muy tàmbali tamit da ciy dugg ak doole. waaw ki taxaw ci chiffre 1 bu dee tàmbali dara maanaam doole la ciy dugge. waaw doole lay day nekk ku moom boppam, maanaam day am liñ naan indépendance daf koy am. day bëgg a doon nit koo xam ne nii day moom boppam daal. doon nit koo xam ne ni dañ koy jël di ko tënk. maanaam foo ko fekk ki taxaw ci chiffre 1 nit la koo xamante ni maanaam day nekk ku moom boppam. waaw ku moom boppam, comme fu mu bëgg a dem fa, lu mu bëgg a lijjantil ko boppam, maanaam nekkul ku ñuy tënk. day nekk tamit nit ku am ambition, maanaam nit ku am maanaam ambition daal, am hëdëf, am lu mu bëgg. ay xalaatam day gaaw. waaw ay xalaatam tamit day gaaw. ku am xel tamit lay nekk, maanaam xelam borom xel day yeewu. waaye nag day xaw a égoïste, maanaam liñ naan arab naan ananiya, maanaam mooy man rek, maanaam bëgg a jël lu baax lépp rek bëgg koo jëmale ci boppam. loolu daf koy xaw a dal, waaye nekkul lool da koy xaw a dal. ananiya liñ naan égoïste daf koy xaw a dal. léeg-léeg tamit day faral di xeeb nit. waaw liñ naan xeeb nit da koy faral di def. day faral di xeeb nit. waaw kon deuxième avis bi mooy bi dama cee def ngir leeral la seeni bis tabi'am ak couleuram. lii nag du soppi tabi'a doomu aadama, bokkut ak biddiw. bu dee biddiw moom mooy doon nit ki li mu doon, waaye lii nag ndax nit ki dafa am ci ñett yoo xamante ni dañoo daje ci moom te bokkut. chiffre am ak biddiwam ak turam. tur am na mbiru boppam, chiffre mbiru boppam, biddiw. waaye nag biddiw moo gën a not ci nit ki, moo ëpp xalaaqaat ak doomu aadama bi. waaw bokkut ak
bokkut ak si bu dee chiffre kii nag lu mu jagoo lay doon rek amee ko mu tegee ne mu lu mu kiyal boppam bu fekkee dégg ngeen li ma bëgg a waxe kon ki taxaw ci chiffre 1 chiffre boobu noonu ki ci taxaw bisam mi ngi nekk bisu dimanche léeg-léeg nag nga gis koo xam ne nii biddiwam ak chiffre-am ak turam lépp rek dañuy daje bokkandoo ay mbir waaw bokkandoo ak mbir ndax ki bokk ci as-samsu biddiwu as-samsu doon lion al asad kooku fi mu ne bisam dimanche la kon bu taxawaatee ci chiffre 1 tamit ba tey day feddliwaat rek doon dimanche nga gis koo xam ne nag day taxawaat ci beneen biddiw ba pare kii yëpp bokkut biddiw yi tamit dafa amaat chiffre yi dafa amaat biddiw yuñ jàpp bu ci nekk leeral naa ko fële ci kaw waaw waaye danañ ko gën a leeral incha allah léegi kon chiffre 1 bisam mi ngi nekk bisu dimanche tabi'am tamit mi ngi nekk tabi'an naari yu tabi'am sawara la waaw tabi'am mi ngi nekk naari yu moom mi ngi jàpp biddiw bu ñu naan as-sams mi ngi jàpp biddiw bu ñu naan as-sams la jàpp moom couleur numéro 1 as-sams la jàpp biddiw boobu la jàpp couleur am mi ngi nekk lawnu muy couleur al ahmar mi ngi nekk couleur bu xonq saraxam mooy ginaar gu ñuul bu fekkee dafa nekk ci ay problème wala ay jafe-jafe maanaam na génnee ginaar gu ñuul saraxe ko weer yi moom moo ñooy ay weeram juin juillet février avril novembre lii mooy ay weeram waaw ñooñu ñi nga xam ne ñooy ay weeram kiyam maanaam ay siifuram siifur yi nga xam ne moom da koo jagoo nga xam ne mën na ciy dàkk ci weer wi le 2 4 11 13 20 22 29 léegi nag yii ma wax leen lii njariñam masalan tey jii yow mi nekk ci chiffre 1 al ahad mooy sa bis boobu tey jii boo ko dàkkee dañ ciy mën a am li nga bëgg ci bis boobu bu tombee tamit bis boobu doon ci weer yii ci say weer ba pare nekkaat tamit nga dàkkaat ko ci suur yii ci bisu la 2 wala la 4 wala la 11 la ngay xëccoo ji wala la ngay wut da ngay am chance bu baree bari pour mën koo jot waaye nag su fekkee ka ngay jàmmaar lool daf laa gën a taxaw ci biddiw ba pare biddiwam ak siifuram daal di ànd du yomb pour nga mën a jël loolu waaye liñ ci soxla tey jii ñun la ginaar gi boo koy saraxe nga génnee ko ci bisu dimanche te bisu weer yi mi na doon tombe ci weer yi benn ba pare na tolloo ci chiffre yi benn ci jour yi waaw loolu mooy bokk na ci solo si sens la ci nit ki kon niñ ko waxee woon rek na xam ne saa bu nekkee ci ay xat-xat moo xam dafa feebar wala ab liggéeyam am jafe-jafe na nga ko génneeloo ginaar gu ñuul mu saraxe ko ginaar gu ñuul waaw mu saraxe ko na ko saraxe ci ginaar gu ñuul na ko saraxe ci bisu dimanche ba pare bu koy saraxe na doon ci weer yi ba pare na ko dàkk ci chiffre yi mu doon ci jour bi na doon la 2 wala 4 wala 11 wala 13 wala 20 wala 22 wala 29 na ko saraxe ci maanaam na ko saraxe ci jamono yooyu. bu fekkee jigéen la te mu taxaw ci chiffre 1 maanaam jigéen mën naa gudd fan lool incha allahu rabbi ndegam som suñu borom subhanahu wa taala bu fekkee jigéen la ñaare dañuy mën a doon ku gudd fan incha allah waaw dañuy nekk ku gudd fan nekk tamit ñoo xamante ni dañuy am mbégte lool waaye dañuy doon tamit borom wërsëg lool jigéen gi nga xam dafa taxaw ci chiffre 1 waaw ñaar ya day doon ku macha allah ba pare day am wërsëg waaw day am wërsëg waaye tawat teyit maanaam tawat da koy yomb moom jigéen gi nga xam dafa taxaw ci chiffre 1 maanaam tawat da koy yomb waaw dañ koy war lu bare tamit waaw dañ koy faral di war lu bare bari waaw dañ koy wax tamit maanaam moom muy moytu maanaam barab yi nga xam ne dafa lëndëm na koy moytu barab yi lëndëm yi na koy moytu dafa am ay rab yoo xam ne dañuy ànd ak moom te rab yooyu dañoo soxor waaw foofu ma defi précis am lu ma leer ñu bari dañ naan diw am nga rab fi ñu doon rab ñëpp a ko am wallahi nit ñëpp am rab waaw nit ñëpp am rab waaw waaye nag loolu amaana ab seeso buñ ci leer la danañ ko leeral insha allahu rabbi ku ci nekk maanaam loolu alxuraan sax indi na ko ndax am na ñoom seen yos dafa soxor am ñoom seen yos dafa déggoom ñoom waaye ku ci nekk rek am nga rab moom léegi nag li tax ñu koy moytuloo barab yu lëndëm yi rab yi muy àndal ñoom ñoo soxor moom jigéen gi nga xam ne dafa taxaw ci chiffre 1
buy faral di gis mbaax maanaam day metti waaw yaram bi day faral di diis buy gis mbaax day metti yaram bi day faral di diis di tàng moom jigéen gi nga xam dafa taxaw ci chiffre 1 loolu bokk na ci ay màndargaam. day faral tamit di mer te kenn du ko def dara waaw day faral di mer te kenn du ko def dara tamit. bu nekkee ci ay jafe-jafe tamit dañuy wax ne na rey ginaar gu xonq waaw na rey ginaar gu xonq maanaam togg ko saraxe ko ginaar gu xam xonq ndax day am rab yu fiir ay rabam dañuy fiir waaw mën na koo jural tamit ëmb bu yàqu maanaam mu ëmb ba yàqu lu ëpp ci jigéen ñi loolu rab da leen koy def bu ñu ëmbee su fekkee ne defuñ lii ba pare defaluñ leen ñaan yi mu war a àndal maanaam su boobaa suñu ëmbee lu ci ëpp seen ëmb day yàqu lu bari boo ko defee nag fu ne ñu fay dem mën nañu dem hôpital lu ne mu koy naan te saa bu ëmbee rek day gis ëmb bi day turwaat loolu rab moo ko koy def ndax rab bi mu àndal moom mooy fiir boobaa nag dañ koy digal na jël ginaar gu xonq daal di koy rey saraxew ginaar gu xonq moom bu nekkee ci ay jafe-jafe moom it ndaw si lii nag dañ ko wax maanaam comme tey ji mu tollu diggante wala bi yàqu yooyu yu demee noonu wala muy gis mbaax muy nekk boobaa dañ naan ko wala di am lu yaram wi diis boobaa ci lay reyee ginaar gu xonq su nekkee ci jafe-jafe àdduna nag moo xam ay soxla lu mën a doon siq gu xonq lay saraxe moom lay génnee saraxe xanaa kon ñu yemani foofu ci li nga xam ne moom mooy chiffre 1 incha allahu rabbi comme niñ ko waxee rek lépp lu ñu wax kum lënt ci yow bu soobee yàlla boo ñu envoyé message suñu whatsapp laaj ñu ko danañ la ko leeral bu soobee yàlla xam naa kon dinañ njëkkaat ci li nga xam ne moom mooy chiffre 2 muy numéro 2 waaw ba ci numéro 9 rek incha allah leeraloon nañ niñ génnee chiffre doomu aadama lépp leeraloon nañ leen ko incha allah danañ ci indiwaat ay